xëy ci diine rek diine moo ñu intéressé yàlla matal suñu diine ñëpp xam nañ ko ci yow yàlla nangu ñaan yëpp yàlla bàyyi la fi yàggal la suñu kanam yàlla suñu njariñ la wax di ko yàlla sa dalal jàmm kër gaa ngi nii man ko daara jaa ngi nii man ko daara jaa ngi nii fekkoon na ma amoon daara si kaw sax fii xale dañ fa doon jàng Alxuraan waaye borom Maxtaar Dramé la tuddoon dafa mujjee ñibbi seen dëkk wallaay wallaay fii xale dana mujj moom du mujj bàyyi parce que xale bari ko daan jàng si kaw waaw waaw jërë ngeen jëf ñu ngi toog fii ak góor gi Mohamed Sam mu nekk it fidèle bu ñu ne fidèle mooy ci diine ji waaye ci rajo bi it mu ñuy bàyyi xel sax fa wax nañu ko léegi ñu ngi toog ak moom fii di rakk ci kilifa gi di Hadj Malick imam Hadj Malick Diène ñu jox ko micro bi rek muy jox ñu ci ay seede ci mu mën a seede ci imam ak tamit ci soxna su sell si ak njaboot gi tamit ak famille bi kon imam bismillah. asalaamaaleykum sax ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm ñi ngay ñëwee si fii yàlla na nga dellu si jàmm ak salaam kontaan nañu bég nañu man bu ma lay déglu yàgg na bu saa yi ma ñëwee rek fajal na ma yow ndax déglu nga ma ne ko moom laa doon déglu dama la yàgg déglu vraiment te li ma lay déglu njëriñ am naa si njëriñ yu bari yu ma jële li ma si jël parce que ci wax bi kii nag di Alaaji Malick suma mag la suma yaay ak yaayam benn la ñu woon dee moo leen taxale moom moo ma yar mën naa la wax ne moo ma yar moom ci loxaam moom mi moo ma yar muy mag mu baax mu lislaame mu jullite fii ñu toog nii boo sàgganee nit fekk la fi loxo bi bu xëyee matin ba soir nii rek dama ne ko ay waa ji Malick Diène yow ko ñëw soir ba ñëw sax nga jox ko billaahi yàlla xam ne ko dama koy wax wala ma kii ñëw xamuloo lu mu fi ñëwee bàyyi rek ma jox ko billaahi matin ba soir loxo bi nii rek day joxe rek muy ku baax ku yar njabootam daf leen yar ci diine ak l'islam amul ku ci yarawul si njabootam amul ñoom dañu ma jox cër boo xam ne maara diem si muy njabootam bu mu ñëwee xale yi tuuti yi day nii bu ñu jógee jàkk yi di ñëw xale yi day nii léegi bu ñu leen woon matu askam nañu 4 ans ou 5 ans ñoo maa dogali si buntu ba ñooy téye sama yet bi ba si biir kër gi xam nañu sax sees bi may toog ñu ñëw teg ma si sees imaginer boobu affaire ki nga xamee ne mooy soxnaam muy Fat Diallo doomu aadama gënu ko billahi li may wax nii si sama xol laa ko tubbee doomu aadama gënu ko laa la wax gisaguma ko mbokk si yéwén tabe bëgg diine ko ñor booy wax loo xam ne diine concerné wu diine sax mu ne la nañ bàyyi boobu tam nañu bàyyi boobu waxtaan nga xam ne kii diine ñor na ko muy ku baax man damay jënd saakub ceeb le premier ba le 30 du ma ko mos fii laay lekke fii ci këram amul lu waa këram di lekk mu ump ma amul yàlla xam na ko kii dafa dem ba ne ko yow ki mooy seen ndey dikke ma ne ko mooy sama ndey dikke man lu ma bëgg le matin ba le soir mu si loo xam ne ni xaalis la laa wax damay ñëw ma ne ko waay ajaade man am na lu ma soxla woon waaye ma ne temps mu jox ma billahi 1 milliard bu ko yoroon mu ñëw ma ne ko bëgg naa demi milliard bi mu dindi ko jox ma ko ndax tebeem si man lu ne la may defal si àddina billahi yàlla xam na ko lu ne. imaam nee na sànq bu ñu jotee yow moom ngay faral. waaw saa yi jotee kii. nga bàyyi sama. moom dama koy bàyyi parce que kii dafa baax si moom kii dama koy dem ba si yàgg ma ne ko yow di nga laayoo ganaar yow mal xiyam moom lay jox góor gi guddeeg ba ci. lan moo waral loolu. baax rek kii dana parce que respecté na jëkkëram toppatoo na ko parce que loolu lu am solo la kii si service yu jëkkëram lay dox matin au soir du dem fen ma toog fii muy dem muy génn ñëw sa daara ci fu muy jàngi wala conférence am wala da te ñëw fii ne hélas maa ngi dem place nangam mu ne mosuma kaa gis ana Fat Diallo ma ñëw fekk fi ana Fat Diallo kii dina ma wax fi mu dem ma xam ne tàggu na ko amul lu koy umpa ba pare kii ma xamal ne la social bi mu yor fii si Yoff si jigéen ñi fii ak góor ñi muy maçon muy électricien muy tailleur lépp lu génn fa muy liggéeyee dana convaincre si dëkk bi yëpp xale yi ku ne mu jot mu laajte sa carte d'identité seen nangam arsena loolu baax na
parce que mu ngi développé fii ci dëkk bi laa wax fii ci Yoff de. kon day toppatoo njaboot gi ci wàllu métier yi. métier yi si ñoo xamee ne sax xamu leen man billaahi laa la wax wallahi ba ci masque yi ñu fi joxe woon ci kii bi ci départ bi joxe ko pour ñu kii que ñoom ñu jox ko ay masque mais dafa topp tailleur yi Yoff yëpp ku ne mu woo la jox la ay masque ba xaalis ba ñëwee da ngaa gis kenn nit ku am 250 000 fii te de 1 franc duñu ko jox de billaahi duñu ko jox ñaari dërëmi Mali ba barke démb moo si mujjee benn stage bu ñu war a def séminaire bu ñu war a def électricité bâtiment mu waraat Yoff gépp jël xale yi jël seen i dossiers yëpp ba dugal ba xale yi commencé nañu def fi mu ne ni seen kii séminaire. moom kay kon bu xëccoo maire fii xëy na. fii bu xëccoo maire am ko ma ne moom laay wateel ak sama njaboot waaw kii dafa am njariñ si dëkk bi ku fi am njariñ la yàlla mi ma tim xam na ko man dama koy ñaanal yàlla na yàlla yokk si suturaam yàlla na yàlla yokk si suturaam parce que ku baax la jigéen ju baax la ku tey la duggul ci dara comme ni ko El Hadj waxee amul grand place te boo génnee fii dëkk bi fu ne nga gis fa grand place moom amu ko te Sénégal jigéen ñi fu ne ñu nga fa cup copet kii diine moo ko ñor ñun bu ñu ñëwee fii sax des fois ñu taal télé bi ma ne waaye nañuy déglu information non daal di sàppee moom Tiwaawan wala faneen moom daal na nekk diine moo ko ñor waaye leneen ñoru ko man dama koy ñaanal ak njabootam yàlla na yàlla yokk si seen sutura yàlla na yàlla yokk si seen sutura kii nag suma mag la joo xam ne dama ne lu ma neex laa koy wax te du bronché wu kii bu ma doon wax kii lu ne day ree rek musuma wax kii mu bronché wu si billaahi laa wax musula am na ma yow Mouhamed kii sa mag la wax xamal li ngay waxe musula am ñemew ko sax day ree rek ànd ak man yàlla mi ma tim xam na ko man dama koy ñaanal man laa wax yàlla na yàlla guddal fanam lu mu man ren yàlla na man déwén lu ko raw ku baax la dama koy ñaanal yow it vraiment amuñu sa fay parce que lii ku ko def nit ku baax rek mooy def lii yow it dañ lay ñaanal yàlla na yàlla yokk sa xam-xam li ngay wax si rajo bi le matin dañ siy jariñu de mais jëlee ñu si ñàkk a jariñ dañu siy jariñu wallahi dañu siy jariñu parce que da nga ci xam loo xamul woon di nga si déggaloo déggul woon te yow li ma gën a neex si yow mooy da ngay wax dëgg àddina nit dafay wax dëgg waaye lambaatu baaxul nit day wax dëgg yàlla na yàlla yokk sa xam-xam rajo bi aussi yàlla na dem ba nga am ay télé yàlla na nga am ay télé laa wax wallahi ñun kontaan nañu si yow bëgg nañu si yow ak ñi ngay àndal yëpp ak daayira yi nga xam ne yëpp ñu ngi si yow groupe Sijaada yeeg yooyu dama koy dégg sax man bu may déglu ay groupe Sijaada xam nga yooyu yàgg naa dégg affaire yi di cité seen i noog seen i yëpp vraiment lu baax la yàlla na yàlla ko si sutura vraiment bëgg nañu kontaan nañu jërëjëf. Adja Xayta Gueye Adja yan seede nga indi ci Adja Fat Diallo ak imam Haj Malick Diène. asalaamaaleykum maa ngi gërëm ñëpp maa ngi sant gannaaw mu sant yàlla julli ci yonante bi maa ngi sant ñi fi toog ñëpp di ñaanal imam Malick Diène yàlla na yàlla fekk fanam yàlla na fi yàggal lool te ànd ak wér ndax boo nekkee nitu diine moo am xolu jaboot day jaboot ba jaboote àlla imam Malick Diène daf ma jaboote maak sama njaboot ak ku ma wër sunuy bunte janoo nii waaye su ma yemaale woon it ma yem waaye fekk nañu bokk ba pare man duma kii man dama am xadar damay bañ loolu ku ma dëkkal si penc bi ñu ma dëkk rek xam nga ko dëgg gi bu dee moom laay àndeek yow ñu ànd bu dee bëggoo dëgg gi si la ñuy tàggoo damay ñaanal Fat Diallo mi sama digganteeg moom am li mu mooy yéene yàlla na ko yàlla yeggal Mohamed Samba jërëjëf bukki nee na li ñëpp waxee dëgg kon wax bi day daal di conclure li mu seede rek keneen ku fi taxaw loolu nga fiy seede Fat Diallo mi xam nga da ngeen gis rek ma dugg moo ma woo amul benn personnalité buy koy oo téléphone nekk damay ñëw sa kër te oowuma téléphone ne ma solal sa yére nga toog xaar am na ku may seet si
ba tey ji la mujj ñu bokk lu nuy toog nag di bokk lu nuy teewe mais musuma si umpale dara ma lay ñaanal yàlla jàll yàlla nga am ndam yàlla nga am ndam si barki Seydina Mohamed nun nag suñu wax conclure na waa kër Alaaji Malick rek fi toog moom dong la nu yaakaar man dama koy tiitaroo ndax ku bu xale yi xëccoo si réunion yi man tiijaan laa man lii laa ma ne maa raw ñëpp man waxaam nga ma dëkk Alaaji Mbay Jóob ba fa dëkk benn mu ne ma ne ko sama ngone si tànki sëñ Babacar laa daa toog barke salaatul ala nabi barke yonante bi ci àjjuma laa nekk sama laay sama bàjjen bi ma yar sama magu papa moo yoroon fóotam moo yoroon lekkam dama mas a toog benn année ba daal dina yaay waaw yaay man sama bopp bi weex tàll la te sa taaw bi dara amul si karaw gu weex si boppam mu ne ma yow li sëriñ Babacar laay sa bopp bii foog mu gaaw a weex sama njàng fa la yàqoo Tiwaawan sama bàjjen dafa daan dem gàmmu su paree ànd ak maam soxna ma dem Njaasaan dellu si waat ci kër gi ba mu am 15 jours mu door a ñibbisi ba sëñ Babacar nelawee am na fa at ak juróom-ñetti weer dama gàtt nag waaye je suis né en 45 am na lu ma si fekkee bii sëriñ ma Alaaji ma kii sëñ Babacar di nelaw bésu altine 10 heures mu ngi fekk ma génn récréation école woon xam naa ko photo yi ñuy wane nii la meloon. nii la meloon fauteuil bi mu daan toog bii fi laa daa toog si tànkam fauteuil bii këram gi ñu naan Njaasaan te soxna ma dem nekkoon fa foofa la daa yendu waaw am soxna ma dem mu dëkk Njaasaan si kunte kunte yi ñoom la bokkal ndey ak baay amul ak moom nag doom ma ciy sant yàlla ngoon man taalibe Cheikh laa lu ñu oote si kër Alaaji Malick rek sama bakkan bii laa siy teg xuloon naa sunu waa daayira ma ne daayira bi ku ma si siis da ngay dee kii ci la bokk samay loxo rek laa si daan def léegi samay tànk ak sama bopp a ngi si biir daayira bi kenn du ma génne. ba léegi yaa ngi dox sa soxla kenn kiiw la. ba léegi maa ngi dox sama soxla bu may yor kaan sax dinaa dem barke démb laa ne samay doom danga may yóbbu Tiwaawan si oto bi ma xooli jumaa ji dellu see munu ma dañ tëj bunte yi ngoon bu ma fekkee Alaaji Malick Diène fii ñu bokk mu am ku mel ni si sama wet Momat Samba mi ñu bokk daayira dama ciy jublu téye si Alaaji Malick Diène wala fi nee nañ koo ne bàyyi naa ak yàlla mu mer la mu leble baaxul kon dañu koy bàyyee ak yàlla ak yonante ba ak Seydi Hadji Malick mu ñu bokk yaakaar yàlla na fanam gudd yàlla na fanam gudd moo njabootam ak soxnaam ak ñun ñëpp si barke yonante bi loolu rek laa amoon lu may seede Xayta Gueye Adja Xayta Gueye maa ngi fi guddi maa ngi fi bëccëg heure bu ne laa fi fëgg waaye bu ñëwee ba gis ma moom yi day am fierté su ñëwee lu mu ma fekk ma tokk ak Adja rek kontaan na ngoon jéen yàlla na la yàlla yokk Fat Diallo jërëjëf doxoo sa benn dox wala nga waxtaan sa benn waxtaan woo xamee ne ñëwuma assisté amul man nag yàlla defal na ma loo xamee ne yu mel nii rek laay wër dama ko amagul nag waaye yii rek laay wër ndax am na foo xamee ne soo fi jaaree lu mbooloo santaane moom ngay bëgg kii di rakki paa bi xam na ma si loolu politique seen laa léegi am na ko dugg sama néeg ne ma waaw añi Xayta kii kan la ma ne Ablaye Diouf Sarr mu ne ma photo bi doo ko def si enveloppe nga yónnee ko ma ne ko jaru ko lépp kenn mënu ko wax day cosaan dafa yàgg dafa nekkoon xale ñu ànd ci maag moom a ànd kan waaw yéen mën ngeen ko gis waaye moom duma ko won parce que damay mere yàlla na yàlla dolli sutura yi yàlla na leen yàlla yokk samp li ngeen dox fii yàlla ngeen dem ba nit ñi di leen xëccoo ci barke yonante bi yàlla ngeen dem ba kër gu ngeen dugg balaa ngeen faa jóge am ñett ñu taxaw di leen xaar yàlla mën na loolu
mën na lu ko ëpp yàlla na ko yàlla defal ñun ñëpp ci barke Seydina Muhammad. lay nuyu bu baax di soxna Daba ñu ngi lay nuyu bu baax di laaj yan seede nga mën a def ci sa kilifa yi Haj Malick ak sa goro bi di Adja Fat Diallo ak tamit sa kilifa yi nga àndal fii yan seede nga fi andi. salaamaaleykum. mënumaa wax maa mi am xam wóor na yàlla mënumaa wax. mënumaa wax wóor na yàlla. moom jëkkëram maag moom bokk ndey ak baay dafa feebaroon nag tëdd am na sama rakk joo xam ne ji ñoo bokk ndey ak baay aussi waaw ak doomam ñu ne ñu ngay jëm jàngu Ndar waaw alors boobu moom mu ngi tëdd de alors mais sama rakk jooju del di jël doomam nekk kay kondirel nu ñu dem Ndar ak seen beneen xarit waaw ñu dem àgguñu Ndar accidenté ñoom ñëpp ci la ñu gaañoo waaw ci lañu gaañoo bi ñëwee nag ñu yëgal ko moom boobu jëkkër jaa ngi tëdd waaw ani Assane ñu ne Assane gaañu ne bàyyi ma fi boobu kat indi nañu leen ba ñu yóbbu leen marga ba ñoom jaar waaw Assane ak doomam ak yëpp boobu ak seen xarit yóbbu marga 2 heures de matin moom te moo doon wax ne kat Assane dem na bàyyi ma 2 heures de matin moom la gaañu waaw ñu dal di ko jël nag yóbbu si docteur bi ne kii gaañu ne ñu dal di jëm mu fekki nag ñu leen ca morgue ba ñoom ñëpp ca morgue ba kenn gën na ko ku baax la borom baax la sama jëkkër bu mu fi jógee ba léegi ak jabaram bi wóor na yàlla damay wax sax wala may saaga xale yi sax mu ne ma Daba bàyyi xale yi lu ne su ma fëggee sax xam lu ma bëgg sax ma jox ma ko yàlla rek laa koy bàyyi yàlla miy fay rek laa koy bàyyi wóor na yàlla billaay wallaay jërëjëf ak mère Faye Diallo te ñëpp laa gërëm di sant bàyyiwuma kenn sama jëkkër ba mu gaañoo ba léegi seetaan nuñ ma de yàlla nag laa la ñu bàyyeel yàlla muy fay yàlla lañu yàlla fay. ñu laaj ko turam tamit war a seq ak moom waxtaan ay seede ci Haj Malick ak Adja Fat Diallo ak famille bi soxna si noonu. waaw salaamaaleykum man maa ngi tudd Ndeye Awa Ndiaye madame Diène waaw man goro laa si kër gi sama goro ak sama papa Seydi Haj Malick ñoo bokk ndey ak baay mais sama goro dafa dëddu àdduna mais ñu ngi sant yàlla bu baax a baax laaj ngeen ñu ci ku jara laaj Seydi Haj Malick tur dafa wuyu boroom moom ju koy Sëriñ Babacar Si la yor dafa jaboote ñëpp uuf ñëpp ku mu jur ak ku mu jurul man de dama fi sëy si bokkuma fi mais daf ma considéré comme ay doomam man nag dama koy ñaanal gudd fan di ko ñaanal wér ku ko xaar jéen yal na xaddi yal na taxawaayam yàgg ci biir kër gi ndax vraiment mat na kilifa daal dañ koy ñaanal rek yal na yàlla xëcc fanam loolu lañ koy ñaanal. Adja Fat Diallo tamit yaa ngi nekk lan ngay seede ci moom. kooku soo ma laajee ci moom damay kontaan ndax boo sëyee ci kër am fa yaay am fa lépp waaw kooku sama maman idole je le dis haut et fort dama koy waxtu ku ko dégg day xam ne yàgg naa ko wax man Fat Diallo mooy sama idole mooy sama yaay mooy sama référence ndax xale ku ko sëyloo bëgg nga ko xale ku ko muñloo bëgg nga ko xale ku ko uufal njabootam bëgg nga ko man nag duma sori ci moom dama koy wax yaay guddal fan sa dund am na njëriñ nga dund ba lépp loo ma lebal nga dund sa sët yi di la ko fay lebal na ma teraanga may na ma doomam bu jigéen magale ma ko mooy ki toog sa pegg jël na doomam bu góor may ma ko njëkke te dama fee sëyaan kon kooku desaluma dara
yaay dundal ba lépp loo ma lebal jàllu jéeri ma fay la ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sama xol sedd na ci yow torop sama xol sedd na ci yow du lu ma lay wax di la ka neexal bu dee xaalis bu muy séddale njabootam maa ci jiitu bu dee waxtaan ji muy waxtaan ak njabootam maa ci jiitu malgré mon âge yaay dundal ba li ma lebal ma fay la ko jàll jéeri. jërëjëf soxna si ñu ngi lay fàttalin tur bi. maa ngi tudd Ndeye Awa Ndiaye madame Diène. jaajëf. waaw ñu ne mami ñi ne Seynabou soxna si tur bi naka la. man la Seynabou Diène. waaw doomu imam ak doomu Fatou Seye Diallo. waaw di la remercier bu baax ci déplacement bi yombul. voilà li may wax rek man vraiment bëriwul daanaka wax nañ lépp di wax ne ñun ci bon ñoom njabootew ñun rek ñoom ñoo jur Yoff gi yëpp mun nañ wax ne ñoom ñoo jur Yoff gi yëpp parce que gis nañ li ñuy taxawee ci Yoff bu Yoff bi yëpp waaw ah ñun de fu ñu dox ci mbedd mi de dañuy dox ak mbégte tête haute voilà dañuy dox vraiment amuñu dara la ñuy kii ci ñoom waaw di vraiment bu ñu dee wax ci ñoom fii ba suba duñu jeexal dañu dem ba ni sëti di leen wooyee ñun doomi noonu lañ leen di wooyee ay maamaam ak yooyu vraiment parce que ni ñu mel ci sët yi noonu lañ mel ci doom yi waaw di wax ne vraiment di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal gudd fan ak wér gi yaram waaw. jërë ngeen jëfati gis ngeen ñëw nañu ba yegg si fii toog fii ak kenn ci kilifa kër gi ginnaaw bi ñu waxee ak Haj Malick Diène di imam ñu war a dëkk micro bi soxna si di soxna Adja Fat Diallo mu imam Diène ngeen daan ko dégg ci rajo bi ñi ko daan dégg yëpp tey xëy na di ngeen jàkkaarloog moom mu wax ngeen dégg incha allah ñu war ko laaj nag ci jaar-jaaram moom dégg naa une femme intellectuelle la waaye war ko laaj it ci taxawaayam ci quartier bi ak taxawaayam diggante kilifa gi seede ci moom ak Haj Mohamed Sam mi la mu wax ci moom ak tamit goro yi yooyu yëpp mu war ko résumé ñun ko incha allah Adja Fat Diallo mu imam kàddu yaa ngi. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. maa ngi la Oustaz maa ngi lay nuyu di la ziar di la dalal jàmm ci Yoff di dalante mi képp kilifa ki fi toog di wax ne maa ngi wax tey ci rajo Asfia ak télé Xamle TV di sant auditeurs yi ñuy déglu ak di ñu seetaan yëpp di leen ñaan jàmm sunu borom di la dalal jàmm nag fii Adja Fat Diallo maa ngi fii ci Yoff laa yéen ngeen ñëw fi te ñu leen di dalal jàmm di la xam ne auditrice daal bu XFM rek daal waaw baax na jërëjëf waaw kay léegi nag. kan mooy Adja Fat Diallo. ah Adja Fat Diallo de benn ndongo daara rek ni ko imaam waxee bu di ko Yoff la bokk nag XFM nag di sàpp xam-xam si Oustaz Djibi Sow waaw mooy Adja Fat Diallo nekk tamit. femme de développement ci Yoff nekk femme de développement ci Yoff di jàppale bu baax waa Yoff nekk aussi membre chambre de métier bu Dakar di jàppale artisan yi mooy Adja Fat Diallo. kon am na ci am njàng. waaw wàllu artisanat nga yëngu. waaw si wàllu artisanat la yëngu des si tamit ay formation yu clé waaw nga ko ak wàllu alphabétisation si njàng wolof waaw. sa digganteeg dëkkandoo yi balaa may ñëw ci kër gi dégg naa soxna Aïda di wax ci yow ci sa digg relation ak Haj Mohamed Sam ni ngay jàppale nit ñi ci socialement loolu naka la demee. waaw sant yàlla suñu borom xam nga boo bokkee ne nekk développement actrice développement fépp ma ngay laale
képp koo war a dimbali rek di ko dimbali waaye nag balaa ngay dimbali si bi jëkkee ci biir kër gi ndax li may dimbali ci biir kër yi léegi soog a dëkk ci biir village Yoff yëpp kii toog di Adja Xayti Gueye ñun dañu nekkoon conseil municipal maa boobu moom ñu bokkoon di def politique ñu nekkoon di bokk ak ministre Oumou Khayri Gueye fii Mamadou Sambe nii toog nii Oumou Khayri Gueye toog nii fii imam ñaanal ko fii Mamadou Sambe toog nii Abdoulaye Diouf Sarr yeneen kilifa yu bare toog na ñaanal leen kon nag kër gi ma li wax ne këru daara la kilifa gu nekk ñëw na fi te ku fi ñëw ku nekk tamit sama dëkkandoo di sama dëkk sama lépp la ndax duma def lenn ci kër gi te dem moo laaj ko xalaatam parce que xalaat bu rafet la yore kilifa la nag fii mu wax moom kilifa la jigéen mais kilifa la ci penc mi ne li fu waay di def da nga ñëw diisoog moom moo jox la ay xalaat te xalaat yooyu boo ko wéyee doo ci am benn ngaañ moom ak sama mag wallaay moom ak sama mag ñoom maase benn année 45 la judd wallaay ndeysaan léegi sa digganteeg dëkkandoo yi noonu la ndax Adja Fatou Diallo dafa am ambition ci gox bi parce que góor gi nee na boo soxlaa moom famille yëpp jox na leen seen kàddu ban da nga fi am ambition. ambition la mais pas politique si développement wala développement. ambition ban ambition nga am nga ambition pour développement nekk maire dëkk non xam nga bu waxee maire dëkk politique la oustaz dama dugal. non am naa li ma parce que mais politicien laa moom daan naa politique ba nekk conseil municipal sunu ñetti at yi jeex sunu maire ñu wàccee ko ñu wàccee mais ci wàllu développement ambition bi mu am mooy suqali le secteur de l'artisanat xale yi ñu am formation yi clé ndax à l'horizon 2035 wala 2050 kuy mën a dem bitim réew yóbbaale ces formations yi clé ak sa diplôme d'état mooy sama ambition waaw parce que aussi jàpp ay xale jël ay gaal di dem sans benn métier sans dara boo liggéey nga nekk foofu di jaay si dëkk boobu bëgg na ne képp xale jeune ba nga xam ne bëgg na fi jógee di dem bitim la wala dara nga am sa métier am sa carte professionnelle ma am sa diplôme d'état moo nga xam ne boo liggéey boo fa nga dem doo fa chômer. kon yéen da ngeen leen defal formation yooyu. formation clé lañ def waaw. duñu fay dara. ñoo leen def formation. jox leen seen diplôme te duñu fay barki démb parce que dañuy yëngu ci secteur bu nekk comme métier yëpp parce que am na 311 corps de métier ya nga xam ni yow nit ki du ko sax xam mais corps de métier dina bari tellement te ñun actuellement on a 2606 artisans yi nga xam ne war nañu ko former si 2021 bi déjà commencé nañu la preuve année que semaine passée yónnee naa leen 75 xale jeunes ya nga xam ni si électricien bâtiment lu yëngu ba daaneel ko tàmbale nañu sax léegi am na menuiserie bois menuiserie métallique forger moom daal secteur artisanal yëpp leen ci domaine yëpp leen yëngu daal. est-ce que ministre yooyu ñu ngi leen di yëg wala yéen a ngi jokkoo ak ñoom. waaw ministre bi si boppam sax moo ko développé si leen yëg. waaw moo ko développé parce que dañuy liggéey en partenariat avec le ministère de l'artisanat waaw dañuy liggéey en partenariat avec le ministère de l'artisanat waaw mi ngi wax. yaakaar naa aide bu jóge woon ci ministère yéen kon jotoon ngeen ci yooyu. waaw aide na am na aide Covid bi. ci artisanat yi. waaw force Covid bi ñu amoon c'est dans le ci artisanat am na parce que xam nga ni fii Covid bi def daal li ñu paralyser liggéey yëpp. secteur de l'artisanat bi doxatul gis nga ko ñii seen atelier yi doxatul kenn génnatul parce que benn liggéey doxul waaw bi ko ministre bi gisee avec l'appui du président de la République ñu leen defal leen benn aide bi ñu ko defee nag képp kuy artisanat te nga am sa carte chambre de métier même boo boole ne sax même boo amul te inscrire même boo amul te inscrire kenn ku si nekk dina la envoyer 150 000 nga jàppale ko. d'ailleurs waaw daara yi moom justement xam nga artisanat lañu wax ñi yëngu ci métier lañu wax ñi ci métier bi lañu wax ci métier bi lañu wax la preuve année bi ma génnee léegi nii ci bunt bi am na ku jigéen ku taxaw fii dañoo wax ni wooguñ ko man ko demal nga toog dina la woo wala bien yónnee le message ku yónnee ci message nag nga daal di dem fay ko sa xaalis la preuve année que barki bii ci guddi rek am na ay artisans yu jóge ba Cambérène ñëw fi wóor na alaaji mi toog
ils étaient au nombre de 6 am na ñi nga xam ni parce que dam leen waxoon ñu def fer forgé bi ñu demee ñu di remercier ne def nañ seen séminaire ba pare mais am na ñu jot ci ñoom ñu jot ci aide bi kon loolu doon di ñu remercier nag yàlla ak yow moo tax ñu jot ko nangam man ko déedéet di ngeen ko war a jot rek dañ leen war a dimbali la waaw. macha allah loolu yëpp muy wàllu développement bi nga yëngu. waaw te et puis ici maa ngi fi jiite ay groupement féminin tuddee ko ànd defar association des femmes ànd defar Yoff. ànd defar Yoff mooy association bu nga xam ne daanaka ëmb na ci biir Yoff yëpp ak yooyu. ah moom yóbbu waaw daanaka waaw moo ñu yóbbu si mairie parce que ma àndoon ak Oumou Khayri Gueye tamit di liggéey waaw ndeysaan bi ñëwee nag tab moo nekk conseil municipal ci mairie bi léeg-léeg dina am ay formation mais si kër gi sax laa koy defee ci cour bi laa koy defee dina mat 25 femmes ngi def dans des transformations des fruits et légumes ak yooyu. léegi ñi ko bëgg te dëkkuñu fii dañ leen di defal wala. dañ leen di defal dañ ko bëgg te ñu sollicité ñu dañ leen koy defal waaw. ñi ci bëgg a bokk ñëw indi seen njaboot yi ngeen formé ñu formé la mën na ne chambre de métier bu Dakar ngeen di jaaree ou bien bu ñu jaaree si man te ñu pour formation te ñu pare ba pare dinaa leen yebal formatrice mu ñëw formé leen waaw. comme ko am daara ngeen nekk une vingtaine de femmes ñu sollicité ko man dinaa yebal benn formatrice mu ñëw formé leen foofu. waaw groupe Sidiar buñ ko bëggoon. buñ ko bëggoon bu ma jokkoo yow leen dem leen yónnee benn formatrice mu ñëw formé leen. ci yan la leen di formé mbaa lay ay ceeb ak ay dugub ak yooyu. ban métier la ñu bëgg ñoom. parce que am métier rek boo xam dinañ ko mën a suturloo. waa léegi ñu xam ban métier la ñu bëgg parce que xam nga nit ki tumu dama ñu exécuté daal di ko imposer benn métier ba nga xam ne ndax doolem anta na ko wala danga naan lii laa bëgg ñu seet nag lañ formation céréale la ko mën na ne. céréale mën na ne ñoom ñooy pare kay bu ñu paree seen pare une vingtaine de femmes ñu pare jënd seen matière première ak yooyu ak yëpp su ko defee ñu wax ban jour lañ leen may femme ñu commencé wax leen heure bi ak ñu war a xëy ak yooyu. ci wàllu agriculture maanaam mbayu kër yi yooyu. mbayu table yi micro jardinage aussi am na. am na waaw micro jardinage aussi am na. loolu ñaata la ñuy fay pare. ñoom du ñu fay waaw femme bi da ngay formatrice may fay parce que formatrice ngeen di waxaaleel comme par exemple dafa ne moom tant de jours laa koy def mais chaque jour di leen may fay yéen ngeen xam ngeen wàññilu ko su ko defee mu ñëw former leen. formation noonu demee waaw formatrice moom dañ koy fay moom waaw mu former leen waaw waaw dañu fay formatrice ah non du cher da ko dimbali sa mbokk jigéen rek la waaw bu fekkee ñoo adhéré woon à la chambre des métiers bu Dakar nag ñoom adhéré foofu am seen carte artisanat ñoom au niveau de la chambre des métiers bu Dakar mën na ñëw ñu encadre leen fay leen formatrice bi ak yëpp ñoo formé leen ci gox boobu waaw waaw. léegi bu ñu génnee ci wàllu artisanat ak yooyu nga yëngu ci wàllu social bu ñëwee sa digganteeg njaboot bi sa digganteeg kilifa gi yan kàddu nga ci yooyu si mën a seede. kilifa gi. wax na fi lu bari de. waaw daanaka kilifa gi moom wax na lépp yàlla daf ma newal ak moom mu nekk tout tànk mu jël ma ba léegi yàlla xam ne ni ma ko waxee woon ana fi plus de près 40 ans moom da laa xam macha allah ndax dama yaakaar ni kilifa ma ko ñaanaloon mu daa wajur bu la ñaanal rek mu dal sama papa dama nekk ak moom ndeysaan di ko jaamu lool mu ne ma bintu dama ko bëggoon nag lool mag la woon dama ko bëggoon lool di daw ci service am ak lépp comme ni may dee moom ci service am yi mu ne ma bintu maa ngi lay ñaanal yàlla may la jëkkër tijaan bu baax a baax dama ko fekkeen ma ne ko déet papa bàyyi li ngay wax waaye def naa si ñetti fan di jëm si laa xamante ak moom yàlla xam na ko te sama jëkkëru mag moom ma boole nag moom si laa xamante ak moom mu mel ni daal bal bi dafa tàkk daal ma nekk moom nag nekkin mu rafet ñu jabar lool macha allah macha allah moom ci man yërmande lool nag képp kuy sama mbokk da koy yaatal non seulement sama mbokk waaye gis na kër gi kër gu mag la de kër gi ñetti bâtiment fi nekk boo awee woon ni di nga gis ñëpp moo leen yore woon benn dépense benn la yàlla xam na ko du ma may ban te li muy def fi lay def si biir dëkk bi yëpp nag li ko rakkam yi Mamadou Samba waxee léegi nii loxo bi nii rek lay def de habitude boo am boo ko laaj day lamb po bi ñu fat yàlla mën ko déedéet yoruma wallahi wallahi di ko ñaanal fan ma gudd gu ànd ak wér saa su ne dama ko ne sa dund am na njëriñ lool fan wu gudd laa ko ñaan mu ànd ak wér laa ko mayam baawan yaatu lan moo la gën a neex ci imam ma parce que caractère am neex na ma parce que amul benn problème dem yi ma dem réunion ak yëpp moom xam na sama jikko parce que man je suis direct su ma la nee fii laay dem te bëgguma ku ma yab it moom xam na ko ci moom su ma ko nee nii rek nii la
ba tax na su ma ko nee maa ngi dem daf may ñaanal yàlla dalaa may dem dinaa tàllalee sama loxo mu ñaanal ma dem si jàmm ndikk si jàmm te lépp lu ma fa am su ma ñëwee ne ko addiyee baa ngi nii ngok sa diggante ak famille bi njaboot gi nee na da ngay teel a yeewoo da ngay waaw loolu de loolu da la mal xale tiim da nga bëgg a nekk comme Rabiatul Adawi wala jigéen joo xamante ne wali la du nelaw guddi. waaw de sant yàlla suñu borom la loolu sante ko yàlla suñu borom rek parce que jëkk heure boobu Issa ni ma koy waxee dafa metti xam nga sedd bi ak mbàjji mu nugg bi nga tëpp ko jékki-jékki sànni ko jox yàlla suñu borom dafa xaw a doy waa dafa metti waaye loolu ngëm-ngëm rek la ak di ko sant yàlla suñu borom bi parce que man dama naan Fat Diallo yàlla desalatuma dara yàlla may na wér macha allah may ma kantan may ma nit ñi may ma njaboot may ma lu mayu kay may ma du ko may ma lépp waaw man kon yàlla lu ma des lu tax ma tëdd di nelaw kon maa ngi tooñ yàlla suñu borom bi loolu moo may imposé des fois may teel a xëy rek di jox yàlla suñu borom bi te lu ma ñaan yàlla rek macha allah dama koy gis tabarakallah moo bëgg nag habitude boo ma am di ko yar si njaboot gi mu ngoog xoolal gis nga njaboot gi dama bëgg ëllëg parce que at jamono bi dafa doy waar dafa doy waar njaboot gi boo leen yarulee ci nii rek dina doy waar lool njaboot gu góor gi jàng noonu alxuraan macha allah ba wàcc ma xamante ñi ci kaw mooy sama taawu góor mi ci kaw am naa ki nga xam ne mbay baasal ma éducation moom la wax ne fa la ma nekk chef la moom la tudd alaaji mbay baas mu tëngéej ñoom ñëpp si diine la nekk ñu tuuti ñax su ma julli timis fii la ñuy rangé loo te bu ma julli timis ba pare balaa ñu fi jóge julli gee ba pare ki si gën même 3 ans ki fi jóge ne toog julli gee ba pare soog a dem loolu sant yàlla suñu borom rek la waaw ndax yàlla moom boo ko joxee sa bopp rek mu gaaw aussi la gàttandu la waaw dañ leen la yee bi ñu waree jàng 8 heures dinaa leen yee heure julli ñu julli tëddaat bu heure bi jot ñu dem jàngi am na ci sët ba nga xam ne sax tout le temps ma xeex ak moom li may xeex ak moom ñaari julli rek maamam mi ngi dama bàyyi ma reetaan ma xamee la tudd waaye léeg-léeg maam ji ne moom waaye rësal tur bi su ko defee ma dellu ginnaaw ñàkk julli daal léeg-léeg nag mu def ko nag yaay julli naa ba pare man ko baax na jërëjëf waaw mu ngoog xam nga doo jur ñoom ñëpp yemandoo il faut ñi def nii ñi def nii loolu waaw kii nag mooy Babacar Ndiaye papa moom may kële waaye nit kii daal waa xaaral ñu pare moom ngi noonu kële nag ke am alaaj Momar Samb ma li sama xarit la rakku paa bi la waaye daana ko sama xarit la dafa bañ ne dafa mel ni sax ñoo bokk horoscope avril la judd ma judd avril moo tax ñoo jëmukaa li muy bañ rek laay bañ ñu ànd far léeg-léeg ñu wax soto paa bi naa fii daal waxatuma sax mer naa daal di tëdd waxat waaye bu wax sax du ko teyaat ba tax ne daal jàmm rek sant yàlla suñu borom jàmm rek waaw kii nag sama frère la Babacar sama genn wàll sama lépp la du ma def lenn te Babacar taxawul daanaka ñoo bokk ndeek baay papaam ndeysaan bi muy dund bu toogee ñaari fan ñetti daal di ñëw fii lay yendu dem mu ne ko Babacar dénk naa la si jigéen bi Fat Diallo boobu léegi tegg loxo lu xew suñu famille Babacar mii moo si jiitu ku dem mu ñëw ku demul mu ñëw kenn mënu koo fay dama koy ñaanal yàlla suñu borom yàlla na ko yàlla fay ci ñuy dox ci bokk yàlla guddal fanam yàlla bu mu tiit yàlla bu mu jàq yàlla bu mu jàqle nit ku baax nga nii mooy ngeen naa maître Babacar Ndiaye mi ngi noonu tey gis nga ko tey Oustaz Djibi Sow ngoog voilà lépp nag à travers la rajo XFM moo tax ñu xamante ba mu waral mu déplacé tey ak téléviseur bu ñëw di ñu intervenir kon nag Djibi yow kenn mënu laa fay yal na la yàlla fay kontaan loolu nag ci yow. groupe Sidiada boobu damaa ngi leen di sant ñoom ñëpp di leen gërëm di leen ñaanal yàlla suñu borom bi te képp ku ci nekk ma bëgg naa gis ak yow waxtaan ak yow képp ku ci nekk daal bëgg naa gis ak yow waxtaan ak maa ngi leen di ziar ñoom ñëpp Khady Ndour ak nu ma tudd sama kële Mariama Ndaw ak Zeyda Mariama Ndaw Zeyda Bintu Thiam sama xarit sama doom sama soppi moom it maa ngi koy nuyu bu baax di ko sa à travers Adja Juma Sarr sama xarit moom taalibe Serigne Babacar sama góor ga góor gi Pape Seck maa ngi koy nuyu moom it di ko ziar ndax moom waroon na ñëw di tax waaye na ma baal àq rek sama xel wee ko faay maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar di ko ñaanal fan bu gudd ko ànd ko te ne ko nag demagul léegi de waaw càngaayam yooyu muy jënd ba si yàlla sàkk ne ko teg fële dama ko ñaanal fan bu gudd ko ànd ak wér Imam Sall ginnaaw bi ñuy jullee juma ba pare ñu ñëwaat fii ci salle bi ci kër gi di kër Imam Hadj Malick Diène
Imam Sall ñu ngi lay laaj ci ay seede ci kilifa gi ñu toogal ni muy Imam Malick Diène. asalaamaaleykum wa rahmatullah oustaz Djibi Imam Malick de wax dëgg yàlla ku ma laaj ay témoignage ci moom dinaa sawar pour wax ko parce que suñu kilifa la mooy imamul akbar bu masjidu Bilal bokk tamit ci ay imam yi mag ci dëkk bi parce que l'association des imams et oulémas de la commune de Yoff ëpp na téeméeri nit mais yàlla def na moom c'est le doyen parce qu'il est de 35 ma seede la penc mi muy jiite jàkk yi muy jàkk Ngapparu diggee la ku ne mën na seede ne 4h30 wala lu ko jiitu des fois day taxaw sax di xaar pour Bilal ubbi bu Bilal absenté moom mooy Bilal mooy imam mooy lépp loolu waa Yoff gi yëpp ñoo ko mën a seede si moom waaw ci gàttal rek te nag maintenant wasifa bi moo koy lal mooy ubbi mooy jiite jàkk ji mooy jiite xadara bi moom daal macha allah Hadji Malick daal wax dëgg yàlla turu uyu na borom waaw li ñu koy ñaanal yàlla kay mooy yal na yàlla guddal fanam dolli ko wér waaw yal na yàlla guddal fanam dolli ko wér dëkk bi yëpp ñu ngi koy gërëm ñu ngi koy ñaanal yàlla ñu ngi koy sant ni mu nekk imaamu Ngapparu noonu la nekk imaamu masjidi Bilal moo juma bi ñu jullee léegi yaatal ndeg yaatal goo xamante ne xale yi la jiital ci lu mu mën a doon jël organisation juma bi yëpp teg ci sama loxo donte la man maa ngi am ay fay waaye moom gisul samay fay gisul lenn lépp lu ma doxal rek neex na ko sama wéyjur la woon rek ak moom xaritam la woon wóorleem la woon léppam la woon mais xam naa ni fonk gu mu fonkoon góor gi wax dëgg yàlla fonk ne ma fonk gu ko raw wala gu ni toll di bokk donc man xam naa ni daf may xoolee sama papa mais xooluma sama mag man loolu man damay koy gis toujours si moom ñun tamit ñu koy xoolu mag mais xoolu wéyjur waaw di koy ñaanal yàlla daal fu ñu toll li may wax àddina bi yëpp mën nañu ko seede waaye Yoff gi yëpp mën nañu ko seede mag sama xarit bale Cheikh Omar bàyyi ko ca xadara Cheikh Al Hadji Malick jànge Tiwaawan daanaka daal al imam mooy suñu lépp waaw lu mu nekk rek yëgaluñu ñun tamit lu ñu xewle rek moom lañ ciy jiital du ñu ko yëgale la yem si mais lépp lu ma mën a xewle ci àddina moom laa ciy jiital waaw parce que gis naa fi mu ngi toll donc si gàttal daal oustaz Djibi bëgg nañu si moom kontaan nañu si moom bu ñu amoon baat bu ëpp jërëjëf ñu wax ko waaye gisuñu baat bu ëpp jërëjëf kon imam Malick jërëjëfati yal na yàlla fayal ñu la. asalaamaaleykum wa rahmatullah gannaaw bi ñu sant yàlla jël ci Mohamed ñu ngi nuyu ñëpp nag di ziar di kontaan vraiment ci bis bi nga xam ni wax dëgg yàlla bu ma ko fekkaloon moom macha allah waaye nag ma koy sant rek sama xarit bii di Babacar Ndiaye di rakku imam di lépp ci imam nag indi ma ci kër goo xam ne macha allah kër goo xam ku fi dugg rek yàlla may na la valeur xaw ma xam ko xaw ma xamu ko waaye yàlla may na la ko ndax li imam seen rek dafa doy loolu rek dafa doy def yéerukaay El Hadji Malick Maodo Malick nii tey muy nit koo xam ne nag boo ko xamee da ngay defe ni yow dong la kon dama def maa xam yàlla olof ñaar nee na daaju dool dajul fépp waaye man ne pour man mbaaxam c'est universel mbaaxam c'est universel te wax dëgg yàlla du xam mu fank nag man li may ñàkk solo bisam bu mu mën a doon laa la wax su ma ñëwul bu Babacar ñëw mu ne ko ana Malick fu mu ne te loolu ku yëg rek moo koy def duñ def nag loolu li imam wax rek di ko ñaanal yàlla may ko fan wu gudd lool bu ànd ak wér may ko njabootam may ko soxnaam su baax si nga xam ne moom sunu rakk la di sunu lépp ndax mooy rakku Babacar Ndiaye mii dégg nga fi li mu ci wax it loolu rek am nag teg na ko foo xam tegu fa kenn mais Babacar tam teg na ko fu tegul kenn te teg na ñooñu Babacar tam fu kenn tegul kenn nag muy moom muy borom këram di El Hadji Malick di sant nag xaritam yi ko wër comme sama grand bi nga xam ne grand Sall macha allah moom bu nit ñi Babacar ñëwee sax te ñëw bu toogee tu dégguma sax mu ne ko waa ana Malick kon loolu cër boobu ku la ko may doo mën def lu sant ko gërëm ko di ñaanal nag soxna ci lii nga xam ne mu ngi ko bëgg ci Yoff gii yàlla na ko yàlla teg ci loxoom yàlla na ko yàlla may dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant ñëpp di gërëm ñëpp di waxaat nag sama contentement ci Babacar Ndiaye ndax nag fi mu ma dugal du fi rek de ak feneen fu ne nag wax dëgg yàlla borom grade laa fay fekk te bu ma fa jóge naa yëg sama bopp loolu rek dafa doy
di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. ci rajo bi maître Babacar ñu ngi lay jox kàddu gi duñ la laaj dara lay jox kàddu. asalaamaaleykum wa rahmatullah Seydi Djiby ñun kontaan nañu lool ndax tam waxuma la sa présentation mais ak sa teewaay fii mais dafa nekk loo xamee ni lu am solo la te balaa boobu yow moom li nga xamee ni moom ngay dund mu ñu di ko dund muy diine li nga ciy def ci sa rajo boobu ak li nga xamee ni moom ngay def ci xelu doomu aadama yi ak ñi nga xamee ni noonu nga koy def ci xolu doomu aadama yi loolu ñun ñëpp yëg nañ ko loolu nag defal loo ma ko man rek umma bi yëpp nga ko defal loolu yàlla na la yàlla fay sa présence fii tam li ko waral muy Adja Fat Diallo tax nga ñëw fii loolu tam bëgg nañ ci ndax nag bi ñu yëgee ni da nga fiy ñëw daf ma ko wax ni normalement waroon naa gën a teel a ñëw sax waaye xam nga yàlla moom li muy dogal mi ngi koy dogal ci doomu aadama waaye di wane ni daal ni am nañu mbégte lool ci teewaay bii nga teew te aussi nii nga xamee ni noonu nga koy defee ci kër gii nga xamee ni muy kër Alaaji Malick question bi ngay posé da nga koy posé ñëpp sax waaye man du jar ma di ko nga di ma ko posé ndax damay dem directement ci loolu li waral loolu mooy Alaaji Malick moom mooy denc sama jigéen bii di Fat Diallo waaye su ma nee bi ma xamee ni Alaaji Malick mooy denc sama jigéen boobu ak léegi li ma yëg ci moom musul dañ ba tey ji ñuy wax ni ndax nit koo xamee ni yëg-yëg bi mu am ci doomu aadama en général laay wax ak particulièrement ñi nga xamee ni ñoom ñooy ay jegeñaaleem ba ci man mii nga xamee ni man maay goroom li may yëg ci moom li may dund ci moom musuma ko dund ak kenn ci doomu aadama ci ba mu juddoog léegi ndax nag li waral loolu bari na Alaaji Malick yàlla moo ko may jikkoom ji mu am baax lool yaatu lool ci nit ñi waaye man particulièrement dafa am loo xam ni moo ma gën a lii ak moom ndax Alaaji Malick mii baax na am na sutura am na yërmande dévoué na ci doomu aadama te nekk nitu diine koo xamee ni du def dara lu dul jàkkaarloog yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp loo xam ne Muhammadu mu ngi koy def te yàlla sant ko doomu aadama yi mi ngi koy jéem ci doomu aadama yi te mu ngi ciy def loo xamee ni tabaarakallah macha allah ndax li waral loolu mooy man mii de damay dund ak Alaaji Malick depuis très longtemps waaye 1994 95 dama tëkkoon Médina Gounass ma inondé ba ma inondé sama bagage yëpp yàqu fauteuil yeeg armoire beeg lépp yàqu lal beeg lépp tooy xepp ñu di ko génne bu ñu koy génne sax da ngay gis ni lu ñu ci génne fauteuil yu bees tàq laa jëndoon waaye bañ koy génne ndax tooyaay bi dafa mujj yëpp di damm ndax parascaf bu ñu ko dee génne ci ndox ba ñu paree ci loola li ma jëkk xalaat mooy man de fii ma nekk nii mënatuma fee am dem fenn lu dul il faut que ma dem wuti am fu ma dëkk mais sama xel ñëw na directement ci Yoof ma ne kon xaaral ma woote aéroport fa laa nekkoon ñu indil ma camion ñaari camion ma jël bagage yëpp def ci directement ñëw fii bi ma fi agsi boobu temps presque timis léegi mu jot waaye li ma gën a yéem ci Alaaji Malick bi ma agsee wàcc ci oto bi dugg ci biir kër gi bi ma séenee dafa tëb ni ma yow Babacar lan la ma ni ko dara mu gis xale yi topp ma sama yaay topp sama ginnaaw mu jóg taxaw daal ni lu xew ma ni ko dara sinon que dañuy inondé ma ni woon il faut que ma ñëw fii mu ne ma waxul dara dafa ma xëcc ci loxo rek ma dugg ci biir mu nuyoog sama yaay nuyoog njaboot gi génn néegam lal baag tout ça là teg ni sama yaay na toog ñu génn man ak moom mu xool oto bi gis oto bi mais moom Alaaji Malick mii am na fi ay doom am na fi ay jarbaat am na fi ay rakk waaye moom ci boppam moo wog tubayam wog maasam di gàddu ci bagage yi di ko gàddu di ko indi di ko dugal ci biir kër gi fu nekk mu laal ko fii ci biir kër gi yëpp
dugal ñu ci biir tegal ñu teg sama yaay ñun ñëpp mu toog mu mel ni ñun dafa mel ni dafa am fu ñu jóge woon ñëw ci feneen foo xamee ni bu ñu fa ñëwee mbégte la ñu fa ànd ak yiw Alaaji Malick mii kenn mënu ko fay ndax lii Imam Sall di wax ñoom xam nañ ko Yoff ndax bi mu gën a nekk jeune gis nañ ko xam nañ ko parce que lii ñuy wax nii àdduna ba ñuy dégg waaye lu ci waay wax nit ñi xam nañ ko ndax moom mi kat macha allah tabarakallah waaye li gën a yéeme ci Alaaji Malick Alaaji Malick rafet na jikko Alaaji Malick yiw na Alaaji Malick am na yërmande Alaaji Malick bu amee nit da ngay yaakaar ni moom rek la xam ndax lu ne daf koy taxaw léeg-léeg mu téye sa loxo sax lan la lu xew loo bëgg nangam bay yëkkate xaalisam di ko jox saa su ne da ngay ñëw sax bu mu xool la du la wax dara xalaat ni xëy na peut-être yow mi moom ci peut-être yaa ngi ci ay difficulté du laaj kenn leen dem làbb poosam yëkkati ko di la ko jox def macha allah tabarakallah yal na yàlla guddal sa fan Alaaji yal na yàlla bàyyi la ci kanamu njaboot gi te événement yoo xam ni su ma ko doon nettali sax damay wax ne ay événement yu extraordinaire la ndax sama jabar nekk na fii ëmb yàlla def ëmb ba yàqu doom ja ñu war ko génne ko buñ ko dee ñu woo ko woo ma wax ma ko bi ñu ma ko waxee juste bi mu koy wax Alaaji Malick ndekete moom ci boppam moo ñëw wax ko Fatou ni ko acca nañ dem ànd ak man ñu dugg ci biir oto mu dawal oto bi ñu ñëw ba ci maternité bi ñu dugg xool mu ne ma taxawal ma taxaw mu ne ma taxaw daal di dugg ci biir wax ak ndaw si won ñu fœtus bi won ñu lépp daal di defar li mu war a def yëpp tout ça la Alaaji Malick ci boppam moo jël loxol boppam laxas fœtus bi gàdd ko ci loxol boppam ba ubbi otoom dugg ci biir oto bi téye liir bi ñu war ko yóbbu ci Almeria mu téye ko ci liir bi ma ne ko jox mu ne ma bàyyi ko sama kaw di dawal oto bi téye ko ma ne ko mais bàyyi ma téye ko mu ne ma mukk man maa koy téye maay dawal oto bi te man maa koy yore ba ñuy àgg maay def lépp ñu àndandoo mais macha allah tabarakallah ba niñ ko suulee Alaaji Malick moo ko defar Alaaji Malick moo ñaan Alaaji Malick moo gas Alaaji Malick moo ko suul Alaaji Malick macha allah tabarakallah yal na yàlla guddal sa fan yàlla bàyyi la ci kanamu njaboot gi ngay nekk njariñ ñëpp si daraja Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ci ñu dem barzaq yal na yàlla def ñu dëkk yoon ci yàlla Muhammad te yàlla na yéex si daraja Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di kontaan loolu nag imam vraiment parce que fi mu nekk nii li ma mën a wax li ma bëgg a wax yëpp mënu ma ko wax tellement une famille bien unie Fatou Alaaji Malick macha allah te Fatou nekk nit koo xamee ni loo ko wax mu dégg boo ko ne woon toogal fii tey ji mu toog soo ko ne woon Fatou kat bi saar sàngam nangam daf lay déglu religieusement te loolu nit ñu baax rek ñoo ko mën te lii nag du mérite sax chance la yàlla moo koy defal doomu aadama yàlla na yàlla saxal ko mbokkam yi nga xamee ni nag ñii nga gis nii ñëpp muy imam Sall imam Samb Seydi Oumar ñii ñëpp ay nit lañ ñoo xam ne ñu am solo nit ñu baax yoo xamee ni bés bu chaque vendredi ñun fii la ñu dajee su ma ñëwulee ñoom ñëpp dañ may laaj ba ci Alaaji Malick mi nga xamee ni Malick Ndiaye nekk sama xarit moom itam bi mu duggee ci biir kër gi ba léegi ñaari fan ñett mu ne maa yow booy dem doo ma ko wax mais macha allah tabarakallah pour wane ni daal vraiment ñun am na ñu mbégte ci événement bi ci jour bi di ñaan yàlla na yàlla fayal ñu la yow mi tam yal na yàlla fayal ñu la yal na yàlla yàggal sa taxawaay si daraja moom sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullah mashkour alhamdulillahi alladi wahdahu wassalatu wassalamu ala sayyidi albasar wa ala alihi wa ashabihi wa man wala mbokk yi ñu ngi leen di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullah al oustaz Djibi Sow bu XFM waa ñu nuyu leen ziyaara leen rafetlu it melokaan wi ndax melokaan la ci melokaan yi yonent yàlla Muhammad santaane yi mu digle mooy tasaare yiw tasaare mbaax seeti it ku baax ci la bokk tabaarakallahu ñu bala ñu dugg ci témoignage yi ñu ñaanal rajo bi ak employé fa nekk yépp
ak mboolem ña ko seq yal na yàlla defal leen yiw yàlla yokk leen ndax melokaan wii kat ci melokaan yi tedd yi la bokk waaw mooy melokaan yi nga xam ne moom laa dégg léegi imam bi wax ko ci jàkka ji muy ballixu anni walaw bi aaya mooy tasaare leen mbaax te mbaax mooy aaya donte benn aaya la na ngeen ko wisaare yéen ngeen jóg nag seeti kenn ci nitu diine yi noonu lañ ko mën a tuddee kenn ci nitu diine yi muy Cheikh Al Hadj Malick Diène ma dégg léegi ñu ne roy na turandoom wa Cheikh Al Hadj Malick Sy mu mel ni Serigne Alioune Gueye dafa am lu mu ko waxoon ne ko fa jahada fiha bi siyasati wa nada wa ilmin fahtada kulla mahtadi waaw dafa ñëw fekk réew mi lëndëm këriis ci mbon ay ceddo ñoo xam ne dañu taxaw rekk nekk adversaire u yonent Yàlla Muhammad mu ñëw def leen faas ña nga xam ne ñoo doonoon kilifa ya ca ub làmb ya ca def ñaawteef ya mu soppi leen ñu doon ay ilimaan turandoom ngeen seet si muy Cheikh Al Hadj Malick Diène moom itam mu taxawaay boobu rekk ci diine wax dëgg yàlla kër gi këru diine lañ ko ballixu anni walaw bi aaya mooy tasaare leen mbaax te mbaax mooy aaya donte benn aaya la na ngeen ko wisaare yéen ngeen jóg nag seeti kenn ci nitu diine yi noonu lañ ko mën a tuddee kenn ci nitu diine yi muy Cheikh Al Hadj Malick Diène ma dégg léegi ñu ne